Mamadou Fia ak Mouhamed Fall ñu ngi nuyu képp ki nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel ci loolu la ñu dalalee ki nga xam ne rek moom moo di l'avocat du peuple ñu gën ko xam rek ci maître El Hadj Diouf. daf ñu ko maa ngi fay ba. lan fay naa non fay naa parce que mais dañoo bokk ci suñu kàddu mais quand même nuyu naa ñëpp. fay naa rapidement poser question ma répondre. xanaa da ngaa mer yéen tey ni fi nga fële noonu sa matt bi waaye noo gisee kàddu Paco Jackson Thiam yi mu wax yëpp li mu wax. merci très bien sa laaj am na solo rafet na. merci. Paco Jackson Thiam. bu dee day tux yàmbaa. ah. wala muy fóon bu diis bi rëy na ko wax nit ñi. drogue. parce que nag. man saa yoo waxee wax toj-toj. ba tey mooy Ndiaye. lañ ko fi dégg moom Paco Jackson Thiam mu daal sëriñ yi peedon lañ peedon. sëriñ yi xam nga moo ko wax de moo ko wax. sëriñ si noppi mu daal ci politicien. saa kàttu laa lañ. man de ñetti jabar laa yor nañ leen laaj. nañ laaj samay 3 soxna. ndax man mës nañu yeewu di ma bàccal. nee na politicien yi ginnaaw président Macky Sall yi de saa kàttu laa lañ. man sama bopp laa wax. mosuma ko def. moom moomu nag mooy borom néegu daakaande. kon moom ci boppam Paco Jackson Thiam mooy borom néegu daakaande. kon moom mooy saw kat dafa yàgg ci sawlal. moom Paco. moom Paco. xëy ba mu dee sawlal du tey. dëgg la. moo tax ku muy xas. xasoo la bëgg a jël pour xase la ko. moo tax ma ne ko Paco Jackson Thiam. saw katu laal borom néegu daakaande. daaka yaa dàq sawlal ñëpp da nga dee xëmbal lépp. ndeysaan. waaw. koo tëddal bu yeewoo muy buuj. saw katu laal bu mag bi. nga bëgg a ñëw tey naan policiers yi ginnaaw Macky Sall ñëpp saw katu laal lañ. te kañ la ko wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jox rek saw katu laal dëkkul kan koy wax ki koy wax moo koy def. jaajëf waay. saw katu laal bu mag bi. jërëjëf kooku moom mooy maître El Hadj Diouf xamoon naa ne boo ñëwee tey. daf leen neex. waaw. maa ne ba jaax ba di saw laal ba ñu koo jiiñ. yow yaay saw katu laal bi. borom néegu. borom néegu daakaande. jërëjëf. yaakaar naa ne leer na moom heure bu ñëwee rek. ak na muy defee ak na muy dikkee tontu. waaw yaakaar nga ko nekk ci ligne bi 88 628 99 114 yallo. asalaamaaleykum. maa ngi lay nuyu soxna Souka. di nuyu maître El Hadj Diouf. waaye ginnaaw Paco Jackson Thiam wax na loolu te naqarlu ngeen ni yéen daal du ngeen ay sawkatu lal. léegi yéen nan ngeen nar a doxalee ak ki nga xam ni mooy Paco Jackson Thiam mi leen wax ju ñaaw jooju. léegi fi mu toll nii. yéen politiciens yi ban pexe ngeen war a jaar ngir mu ub làmmiñam ba faaw. loolu jërëjëf. laaj na laaj bu am solo laaj bu pertinent. waaye li koy xamal mooy. ñun duñu wax ak moom. ki mu làq ci ginnaawam ka tax muy wax. parce que dafa seppi kenn. muy le président Macky Sall kese. ndax alal ju mu koy may. way laa lu mu koy defal. moo tax mu seppi ko wax ñeneen ñëpp wax ju ñaaw. dëgg la ñun nag Macky lañ wax mu wax ak moom. Macky Sall bu dee waxoo ñu xam ne Paco Jackson Thiam yaa ko ngeen pour mu xas ñu. bu dee wax nga nag ñu xam ne def nga fulla ak fayda. parce que nit ki war te yor làmmiñ wu ñaaw ba noppi nekk ci sa wet ñu ne yow ku rafet xol nga ku baax nga ku gore nga ku yiw nga. mais maître El Hadj Diouf. Macky moo war a wax. mais maître El Hadj Diouf. waaw est-ce que tamit bëgg lu neex Macky taxul mu wax loolu. waaw bëgg lu neex Macky. Macky nag na ko wan ne ko lii neexuma. parce que dama ànd ak ay kilifa yoo xam ne ay policiers lañ. dama ànd ak Moustapha Niasse. ànd ak Ousmane Tanor Dieng. ànd ak Amath Dansokho. ànd ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay mag lañ te ñëpp neen leen sawkat la. dëgg la. loolu laa de wax dëgg yàlla sa lay laa wax moo leen sawkat la ngeen. dëgg la néegu daakaande léegi nag man seppi naa sama bopp man mosuma sawlaal. à l'âge de 3 mois. ku rek dëgg jëmale sa kanam daagu mu dëll. mais non. waaw maa ngi lay déglu. da nekkee liir. ba nga nekkee dañ ca xamoon dara 3 mois xamoon nga dara ci say affaire 3 mois xamoon dara ci say affaire wax ji doy na li nga wax rek doy na boo fi waxaatee rek yàq ko li nga fi wax lépp dafa jaar yoon. vraiment xaw ma dara. xamoo ci dara loo ci yaa loo ci wax fi mu ne li nga wax lépp sa wax ji nga fi wax lépp loo fi waxaat yàq. loo fi waxaat yàq ko yow nga toj fii. da ngaa toj fii. fii li nga wax lépp ci la mais boo fi waxaat 3 mois. je vous en prie. jooni jooni. ñu dem ak suñu sponsor. jooni jooni. merci. jooni jooni. merci.